إفهام المنكر الجاني قرقنين وقد أخبرني بعضهم بأن الولي الصالح سيد محمد دباغ نينا وقد أخبرني خبرنا بعضهم لأن شنيم بأن الولي الصالح ولي صالح سيد محمد دباغ بابو خمني دفين الولي الصالح سيد عبد القادر الفاسي طلب ساكن منه من بعض تلاميذته لأن شي ndongami بأن يجعل غير ندفر لنفسه زاوية لنفسه غير بوبم فزار مراد دم زيارة الغوص ختل بمولانا مسيت غوص مولانا إدريس نفعنا الله به بقصد جبلو جبل أن يتهيأه غير نكو واجل إن يتهيأه الله غير نكو يالا واجلال تعالى لما فيه غير لا نيك الخير يو lahu di ko ñeel min fi'li zawiya ci def zawiya ndax def zawiya la ci nekk ci yiw aw adami fi'liha wala ñàkk koo def la la cay raw ci aw yiw faraahu fil manaami mu gis ko ci ay nelaw fa qaala lahu mu ne ko kasura zawawi zawiya yi bëri nañ waaye nag wa qalla man yu daawi mu gis sëriñam bi moo ne ko zawiya yi daal bëri nañ waaye nag ña cay fajoo ñoo bëriwul wa qalla man yu daawi kuy faj moo bëriwul boog man yu daawi فلم يجعل زاوية بل زاوية له فلم يجعل زاوية له والصواب لجب ما في الإبريز مويل نكشي إبريز وملخصه أنه سأل بعض الفقهاء ملخص تنسيق أنه ممدى سأل الله بعض الفقهاء لأن فقهاء على غوص مولانا لأن فقهاء مولانا مولانا كان عبد العزيز دباغ عن قول الولي الصالح سيد الزروق رضي الله عنه ni qad inqataati tarbiyatu bil istilah xam nga loolu waxoon na ko loolu lay wax mu ni bañ ko laajee ni ko inqataat tarbiya bil istilah moom walam yabqa illa tarbiya bil himma looloo fi des wal xaal fa alaykum bil kitab wa sunna min gayri ziyada wala nuqsaan maa ngi leen di dénk ngeen jàpp téere bañ caa yokk dara bañ caa wàññi dara jàpp ci alquran ak sunna bañ caa yokk bañ caa wàññi biñ ko laajee nee na fa ajaaba mu daal di tontu daal di bi anal maqsuda min tarbiya li ñu jublu ci tarbiya mooy tathiru daat laabal jëmm ji min roxonaati xaa ci sonal ci ay coonam ci ay taq-taqam ci ay tilimam ñu sonal ko pour loolu dañ bi zalati dalaami min roxonaati xaa man nga wax ci lu mel ni sonal ko teg comme liñ doon wax léegi comme li ñu waxoon ci tarbiya istilah muy nekk ci àll beeg yu mel ni yooyu bi zalati dalaami ci dañal lëndëm min xaa ci moom wa dalika te loolu nag at tathiru boofu la de wa dalika at tathiru boobale laabal nag taaratan léegi-léegi yakunu day nekk bi tathirillahi ci laabalu yàlla haa di ñeel jëmm ji bila wasitatin léegi-léegi yàlla moo koy defal boppam du ko def ci benn wasita wa hada xaalatul quruni salisa loolu nag moo nekkoon mbiru siècle ñetteel bi xaaratu al qurun as-salasa ñetti siècle yi wa taaratan yakunu bi tasabbu bi léegi-léegi dina nekk nag ci sabab min ash-shaykh as-sadiq ci sëriñ boo xam ne mën naa léegi-léegi yaa koy sabablu yàlla mën na la koo defal waaye léeg-léeg nag yaa koy sabablu foo koy jëlee min ash-shaykh as-sadiq wa dhalika fi ma ba'da al-qurun ath-thalatha loolu nag moom la topp ci qurun ath-thalatha la fa ya'muruhu mu koy digal bil xalwa wa bi dhikri wa bi taqlil al-akli di digal waaji nay wéet nay dikar nay wàññi lekk fa ida faala dhalika bu defee loolu nag ki nga xam ne am na shaykh sadiq mu dugal ko loolu ta'allaqa alayhi billahi wa rasulihi dégg nga mu ne nag fa baqiya daal di des al amru kadalik mbir mi des continuer noonu la doxee woon di joxe ay dikkar ak yooyu looloo ko doon yóbbu ci yàlla ila an ixtalata lil xaq ba dëgg jaxasoo nag bil baatile ba ñu dem nag ci dëgg jaxasoo nag ak neen wan nuuru leer jaxasoo bi zalaami ci lëndëm fa saara daal di mujj nag ahlul baatile ñooñ neen ñi ahlul ñi yàqkat yi yurabbuuna di yar man yaatihim ku leen dikkee bi di xaalil xalwa ci dugal nit ki xalwa wa talqiini al asma ak di la sa ay tur ala niyatin fasida ci yéene boo xam ne bu yàqu la wa garadin ni yéene bu bon wa garadin muxaalifin lil xaq wa garadin ak njamwaal jubluwaay boo xam ne muxaalifin lil xaq bu wuteeg dëgg la wa xad yusifuuna ila dalika azaima wa xad yudifuuna bokk banaana bu ñu daafee bu ñu boole ila dalika ci loolu azaima ay dog wa istixdaamaatin ak i liggéey tufdi nga def tufdi ila makrin min allahi tufdi yoo xam ne day bëbbal day yóbboo ila makrin min allahi ci pexe ci yàlla wa istidrajin ak ay istidraj wa kasura bëri nag hadal amru mbir mi bëri na fi hadal ansar ci jamono ji allati jamono ji nga xam ne adrakaha Cheikh Zarruq jamono ji nga xam ne Cheikh Zarruq moom ca la dundoon
wa adrakaha shuyuquhu te sëriñam fekkee ko fa zahara lahum min an-nasihati lillah fa zahara daal di feeñ lahum di la ñal min an-nasihati ci ay laaya biir lillah ñu génn ñu def ci ay laaya biir te yàlla ak yonent bi rek tax an yushiru ala an-naasi te mooy ñu junj nit ñi ala an-naasi bi ittiba'il kitaab ñu junj nit ñi joxañ leen nañu topp téere nañu topp alquran wa sunna ak sunna ixtiyaatan min kawni naas ixtiyaatan di leem te mooy tandik min kawni naas ci àdduna bi nit ñi ci nekkinu nit ñi rubbama yattabi'una ahlal baatili bara mën naa am ñu topp ñooñ baatili walam yuridu te fekk namuñu al inqitaa li tarbiyati al haqiqa fa inna nuura nabi leeru yonente sallallahu alayhi wa sallam baaqin wa xayruhu shamilun ba yonente sallallahu alayhi wa sallam dafay des du jeex mukk yiw wa tamit dafay làmboo dafay gën a bëri rek wa barakatuhu amma barkeem dafa mën rek ila yawm al qiyama bis penc wa kama annahu tasadda fi hadha zamani wa kama annahu comme na nga xam ne moom tamit tasadda dafa ñaaxee fi hadha zamani dafa ñaaxee fi hadha zamani am na baat bu ñu romboon fii moo ko dégluwaat ci kii dama xamul ndax leeralaat naa ko wala déet dégluwaat ci enregistrement yi ci affaire ci wayya fa mu doon wax ni wala taltafit aslan wa qaddim jamia ma yasudduka anhu wanqati shafa bil witri fa anwaaru tajlil qulub gis nga ko waaw gis nga li may wax min as-sada fa anwaaruhu gis nga ko loo xam nga dafa woon fa anwaaruhu tujlil quluba min as-sada xam ma ruqundooñ laa waxoon bi ma dégloo kii du ma ruqundooñ xumaag la xumaag fa anwaaruhu waa dama leew fa anwaaruhu leeram yi tujli dafay xëcc al quluba xol yi min as-sada ci xumaag léeg-léeg booy da ngay dem rek doo bàyyi xel ci yenn yi may dégluwaat laa gis ni dama xamul après leeralaat naa ko wala li ma gisaat léegi baat bi moo tax sama xel dem ci wa kama annahu na nga xam ne moom tasadda gaaroon na fi hada zamani ci jamono li tarbiya man laa yasluxu laha koo xam ne laa yaslux de ful yëwénal lahaa di ko ñal koo xam ne yëwénul laa yasluxu laha ba pare bëgg a defar wa kadhalika tasadda li talqinil wirde wa kadhalika nekk noonu tasadda la baare li talqini wirdi ngir saye wirde lil fuqara yi ñeel taalibe yi man koo xam ne laa yasluxu lahu koo xam ne yëwénu jo ku ko yeyoowul di ko def maanaam ku ko mënul di ko def mooy man laa yasluxu laha kii tamit yeyoowu ko di ko def man laa yasluxu lahu li anna shurutal mulaqin ndax charte mulaqin lil wirdi ki war a sayo wirde kama yuxadu mimma dakarahu al arif billah comme niñ ko jëlee ci li nga xam ne arif billah ba moo ko wax alfaasi fi ba'di ajubatihi ci lenn ci tontoomi ne an yakuna tabi'an li sunnati nabi day nekk koo xam ne ku topp sunna sayyid sallallahu alayhi wa sallam zahidan fi dunya day dund adduna de wa fil jaahi day doyal ci daraja tamit bal dakara ma yadullu ala anna man lam yattabi' sunnata nabi bal li fi nekk dakara dafa wax ne maa yadullu luy tegtal ala anna man ci képp koo xam ne lam yattabi toppul sunnata nabi sunna yonent sallallahu alayhi wa sallam wa lam yakun zahidan fi dunya dëdduwul aduna wa fi jaahi dëdduwul daraja tamit kooku laa yasluh an yakuna faqiran kooku mënut a nekk sax taalibe waaw nag léegi nag mënoo nekk taalibe noo nekkee sëriñ fa ma dégg nga wax bi wala déet wax na ne kii war a nekk kii say wérdu nii la war a mel dafa war a dëddu àdduna dafa war a doon koo xam ne ku dëddu àdduna lay doon dafa war a doon koo xam ne ku dëddu daraja lay doon dafa war a doon koo xam ne ku topp sunna lay doon léegi nag nee na yii nii moom ku ko deful sax mu sax taalibe matagul kon nag nooy mën a nekk sëriñ fala yasluhu an yakuna muqaddiman alayhim yulaqinuhum al-wirda kon loolu tax mu ne kooku mënut a nekk sax faqir mënut a nekk sax taalibe kon fala yasluh comme mënut a nekk taalibe fala yasluh mënut a ne wala yakuna muqaddiman wala sax day wax ne loo doonul sëriñam doo doon taalibe an yakuna muqaddaman alayhim mënut a nekk ku seen muqaddam yulaqinuhum al-wirda boo xam ne leen sa wirda wa nassul maqsud madame nee na nassul maqsud bi ñu jublu min kalaamihi qaidatul faqiri ittiba'u sunna nee na nas bi yax bi nga xam ne moom lañ jublu ci waxam jooju mooy qaidatul faqiri ittiba'u sunna ki nga xam ne mooy taalibe bi daal li ko tënk mooy topp sunna qaidatul faqiri ittiba'u sunna wa asasuhu fondement ba nag la ko fondé az-zuhdu fi dunya mooy dëddu àdduna wa ma huwa fi maanaaw ak lépp loo xam ne ci maanaam la nekk min jaahin ci daraja maanaam lépp luy wane ni luy feeñal bëgg àdduna la min jaahin ci lu mel ni daraja wa hubbi manzila bëgg wàccuwaay bu kawe bëgg nangam sorewul ak daraja jaah ak manzil faman laysa kadhalika
fa koo xam ne nekkul noonu wa xaaluhu mbiram tashiru di junji li raxbati ñeel xemem foofu wa na nga xam ne kooku muftarin kaddaabun na nga xam ne muftarin kuy fent la muy def du dëgg kaddaabun waxkat loolu dëgg la muy def dara du ci dëgg tamit fal faqiru taaliba bi daal huwa alladi mooy ka nga xam ne ki aajo woo boroomam moom la ñu wax faqir huwa alladi mooy ka nga xam ne zaada ala nnaas bi quwwati nafsi wal hidaaya kii dolli nit ñi ci dëgëru quwwatu nafs wal hidaaya li tax ñuy wax quwwatu nafs mooy sa bakkan soo ci amee quwwa du la mën a xëcc ci jëmale la fu bon amaara bi suuf bi du la mën a yóbbu fenn wal hidaaya ba pare nag nga mën a dëgër ci njub wa haaza mu daal di làq anamu wa haaza lu baaba diini fadlan amma yaarifuhu sairu nnaas wa haaza daal di làq nag lu baaba diin daal di làq fadlan ngeneel amma yaarifuhu ñu xelu ci diine ñoo làq fadlan ngeneel amma yaarifuhu boo xam ne xam na ko sairu nnaas mboolem nit ñi bal li fi nekk ulama zahir awaamun bin nisbati awaamun bin nisba ulama zahiri awaamun way réer lañ bin nisba lima haza al faqiru sadix ngir la nga xam ne moom la faqiru sadix bi làq min al ilmi la duni faqir bi nga xam ne sadix la nga xam ne taalibe la ba pare doon sadix doon ku dëggu ca mbir ma nee na kooku ulama zahiri ay daanaka dañuy réer ci moom minel ndax lu tax mu ne parce que moom dafa am ci xam-xamu la dane xëy na idén ci jamono jooju bi ixtisaar ñu ko gàttalee su ma ko gàttalee daal damay wax ne borom ki nga xam ne moom dafa am ci xam-xamu la dani day mujjee jàppee sax ki nekk ci xam-xamu zahir rek da koy jàppee ku réer ma dem wala baax na demal wax ji jeex wala laduni bi wax man suubun li ladun lañ ko jëlee ladun mooy fas fa maa ngi ko jëlee fas nangam fas ca marché ba maa ngi ko jëlee ca marché ba comme lu mel ne loolu wa huwa al ilmu al xaasil mooy xam-xam bi nga xam dafa amee bila kasbin faqad dakara al ghazali anna sayyidina aliyan karamallahu wajha qaala law tuwiyat lii wisaadatun la xakamtu bayna ahli tawrati bi tawratihim wa bayna ahli al injili bi injilihim walaw qara'tu fil baa'i min bismillahi wa qarra sab'ina jamalan mu ne Seydina Ali moo wax ne law tuwiyat li wisaadatun buñ ma joxoon wisaada lu mel ne njegenaay laa mën a wax la xakamtu kon de dinaa atte bayna ahli tawret bi tawret waa tawret naa leen atte ci tawret wa bayna al injili bil injil waa injil yi tamit ci injil walaw qara'tu fil baayi bu ma jàngoon ca baaba bu ma jàngoon baa bi nekk ci bismillah anam walaw qara'tu fil baayi min bismillahi waqra sab'ina jamalan danaa ci génnee lu tolloog sëfu juróom-ñaar fukki gëléem